Géejawaay yooyu noonu yëpp góor mënu faa daan Franc waaw góor bu fa dëkk mënoo daan Franc waaw lu leer laa lay wax. Géejawaay yooyu noonu yëpp góor mënu faa daan Franc waaw góor bu fa dëkk mënoo daan Franc waaw lu leer laa lay wax. Franc kan. Sa Thiès amagul bac ñun instant ni master lañ yor master saa amagul bac Zarko la daan Zarko loolu du daal Sa Thiès na góorgóorlu gayen Sa Thiès daanul benn moromam ci làmb ji de moo Reug Reug sax daan pare daanuwaat. gars yi topp suñu mbër bi xam nga di ko diaboliser naan dafa réew xamul nu muy communiquer te nu mu doon communiquer yëpp si cadre làmb la ko teg ba gars yi bëgg koog jaxaseeg sénégalais yooyu yëpp am na fi tamit côté boobu daal laay commencé di wax ni maanaam loolu cadre làmb la woon rek instant bi jeex na félicité ñu ngi ne Eumeu Sène ñu ngi koy encouragé quoi di ko wax ni champion la xam nga làmb ba tey am na fi place am quoi. seen mbër ni mu bëree démb lan nga siy wax ban commentaire nga ciy am. ban commentaire lañ si am maanaam moom ñëw na indi li nga xamante ne ñëw bëree noo xamante ne noonu la préparé lamb ji nu ko gars yi préparé ñëw na bëree ko doon teg ko si yoon Eumeu Sène woo ko si xeex mu répondre def remise comprendre nga Eumeu laaw mbala mu jël dëbb xaw ma nu ñu koy waxatee def action Eumeu kii mu suruxal ko. gis nañu ne Franc dafa yóbbaale li nga xamante ne ni moo di doole. mooy. doole. waaw mais athlète da nga war a pare toujours boo xoolee benn loxo la daanee Eumeu Sène. non boo xoolee athlète Franc dafa nekk athlète. xaarul ba am combat pour entraîner xaarul ba mu jeex pour mu entraîner Franc tout le temps mu ngi si entraînement yi donc dafa wane ni loolu noonu ci dynamique bu mu nekkoon ba léegi na continuer si dynamique boobu parce que entraînement moo ko may lu mu kii démb parce que chaque fois foo ko fekk xaarul ba am làmb war a ba kii day entraîner à chaque fois te athlète moom. da nga war a nekk chaque fois au top da nga war a pare à chaque fois da nga war a lu gars yi naan toujours prêt mooy Franc. jamono ji fan ngeen di jëm foo leen visé. jamono ji ñu toll nii ñun koy instant bi lamb moment maanaam suñu buntu yi ibbeeku na instant bi mbër kenn mënuñu bañ ku pare rek ñun ñu ngi nii. 15 combats 15 victoire naka nga koy jàngatee. waaw loolu xam nga rek dañ ciy sant yàlla quoi parce que di dem chaque jour yàlla di la may moom xam nga. jaam bi sant rek la ci war a def quoi te aussi lépp loo gis tamit suñu borom moo si jàpp quoi mais en plus am na yenn yoo xam ne tamit nit ki tamit yaa koy sabablu te li la koy may tamit yaa koy xam waaw muy entraînement yi ak li ko war yëpp franchement moom mbër moom mi ngi ci moom wax dëgg fa yàlla mbër moom mention spéciale lañ koy wax bu ñu jëlee côté maanaam culture bi teg na la ay aspect ñaan ak mystique yooyu noonu côté volet sportif bi bu simee ko boo ko xoolee physiquement mystique amul lu mu wax moom dañ ko jàpp mystique comme que moom heure bi ñu ko daanee na Franc dafa niin noonu daa niin Diop do kii lay sottee ko vinaigre waaw dañ bàyyi seen caaxaan Pikine avant combat dañuy saagaate di wax nit ñi lu ne léegi après combat nag ñu naan dañ kaa dóor si put ak daa sottee ko soow ak Pikine daal seen après lamb moo dàq loo gis dañuy xuloo seen biir na yam ci ñoom Pikine góor bu fa dëkk mënoo daan Franc nañ noppalu ko. da ngeen koy yóbbu retraite wala da ngeen koy baax. moom mooy choisir rek ay valise moom manqué wul Sandaga mooy xool rek moom mooy xool ba xam day bàyyi wala du bàyyi moom moo ko waxoon kañ góor sa wax ji loolu la ko Franc waxoon. bu bëggee mun nañ ko prolonger de may ko mu bëriwaat benn 2 ans. Franc xam nga soxorul bu ko neexee daa ko yaa ko xool da ngay bàyyi mais dinaa wax ak moom mu maye ko benn 2 ans rek waaw benn 2 ans quoi. ci yar quoi si bu yaru si dernière face à face bu yaroo bu ñëwee accepté ni Franc da koo mun daan ko. xam nañ ko Modou Lo daan na ko premier combat mu ñëw indi beeke ne dafa amee déchirure en tant que un sportif xam nañ déchirure li muy def si sportif ñu jàppaat ko daan ko ñun da kaa dóor si put léegi nag si dernier face à face ngir yàlla bu ñëwee na ni xale bi moo ma mun dóor na ma duma na ma daan na boobaa bu ko defee ñu prolonger ko 2 ans bu ko deful nag ñu jox ko ay valise. li ngay wax nii dafa garaaw. moom mooy choisir moom mooy xool bu bëggee bu ñëwee indi discipline. su yaroo. ñu prolonger ko 2 ans bu yarawul ñu jox ko valise mu jël ay bagages yi mu amoon yëpp dem toog mbaaw su ko di géej la dëkk muy feexlu loolu laa gis de. mais Eumeu am na doole tamit loolu kenn du ko wéet. Eumeu de waaw am na doole si yeneen mbëri kan la mujjee bëreel Sa Thiès am na doole si Sa Thiès mais amul doole ci Franc.
Franc Sa Thiès gisoo loolu. Franc kan. Sa Thiès. Sa Thiès amagul bac ñun instant ni master lañ yor master saa yi amagul bac Zarko la daan Zarko loolu du daal Sa Thiès na góorgóorlu gayen Sa Thiès daanul benn moromam ci làmb ji de moog Reug Reug sax daan pare daanuwaat parce que Reug mi ngi naan xaw ma boo ko photo yoo xaw ma boo posé 4 appuis la boo bàyyi vidéo bi daw du 4 appuis Sa Thiès avant Franc Ama Baldé boo fàttalikoo dañ ko doon wax Franc xam nga mu daw làmb ji ne du bëre ak moom jàpp na ni moo ko raw làmb nag bul la buy tourné rek dem na ma actuellement nii nag moom moo bëgg bëre ak Franc mais Franc namul bëre ak moom de bàyyi ko xel sax de bu bëggee bëre na xool si booy bi na jël ay Liss Ndiago waaw na bëre ak booy Franc xoolu ko. kon nga jàpp ne ñooñu ñëpp jamono ji Franc raw na leen. ah Franc ndax Franc raw na leen xoolal ndax Franc raw na leen làmb mooy jugé Franc maanaam moom nekkul moom mooy taxaw naan raw na leen amateur yi xam nañ ni Franc nii moo devancé Sa Thiès te Sa Thiès bu naxul boppam xam nañ ni Franc moo ko devancé làmb noonu lay doxee ay jamono Franc moo bëggoon bëre ak Sa Thiès non mais jamono ji Sa Thiès mooy bëgg a bëre ak moom làmb noonu la te moom ki ko daan Franc da koo daan waaw ki ko daan bëreloo ko ba mu sonn daan ko Franc da koo daan waaw moom bu bëggee bëre na xool keneen te Modou Lo bëriwul ak moom xam nga kon na xool si yéen booy ndaw yi xool comme prouvé waat rek wala na dem jëli Tapha Tine waaw mooy làmb ji. Franc tëj saison bi est-ce que gis nga ni bu saison bi tijjee bokk na si ñu war a njëkk sëgg bëri. Franc année prochaine incha allah dañ koy ñaanal yàlla na si am ñaari combat Franc sportif la sportif da ngay compétir comme cette fois-ci comme cette année nu mu def quoi bëre si mi saison bi bëriwaat si fin saison bi mais mun na nekk année prochaine pourquoi pas Franc bëre début saison bëriwaat fin saison mun na nekk xale la xale mooy foo di sportif la xale la mi ngi entraîné bu amee làmb mi ngi entraîné amul làmb mi ngi entraîné gis nga wax yooyu nit ñi dañ koy wax mais nit ñi dañuy foog ni dañuy foo billaay walaay taala fii koñ bi koo ko laaj mu lay wax ni Franc mbër la sportif la bu dul làmb day bu fubaliwul mi ngi dem di entraîné wala mi ngi def benn activité boo xam mi ngi koy may doole kon kooku na war na mën a bëre 2 fois saison bi xale la di mag ñi nag ñoom ñooy bëre benn saison parce que dañoo bëgg néegu sedd yi quoi mais xale bu ndaw mën na bëre 2 fois saison bi waaw xale la jànk la tëddul si dara yu weexi mi ngi moytu dara yu weexi keñ mun na bëre 2 fois saison bi ñi nga xam ne dañuy tëdd si dara yu weexi mun nañ bëre benn yoon si saison bi comme genre yi magum loolee yi. looy wax nii. waaw man ak maa bëggoon nag mu jël Franc mais waa géej waaye nee nañ. kan mooy magum loolee. mooy grand Sa Thiès mais waa géej waaye ñoom ñoo bañ xam nga ñu dañoo bëggoon teggi benn taas bi am parcelle quoi mais waa géej waaye ñoo bañ mais. Balla Gaye Franc combat bu neex combat coow la moom li muy bañ ci làmb loolu la Franc def. mais est-ce que gis nga mu jël Balla Gaye parce que Balla Gaye jamono ji ñu bëri ñu ngi naan nekkul si forme. non Balla moom. Franc dafa am doole. wax dëgg fa yàlla moom man bu ma demoon ba dégg ni Franc ñu ngi dox combat moog Balla dama naan ko Franc ngir yàlla suturaal ko bul ko jël. waaw xool si njaboot gi quoi na si xool njaboot gi ñoom Mouhamed Zahir ñooñu na si xool njaboot gi mais Balla wax dëgg fa yàlla bu Franc tëdd di nalaw ñu jox wax Balla dama nga yee ko mun na fa def 10 heures de temps du ko yee bon Balla Franc ko ëpp doole aller retour bokkul quoi moom nañ ko ñaan rek comme que nee nañ daf feebar set blessure la am na bàyyi ba blessure yi wér quoi mu doog a ñëw waaw. jërëjëf tur bi naka la. man Youssoufa laa tudd.